ay ziar gay di ñew di ci actual tv xew bim señ mousa senegal non chaque jour bo xew li xew chaque jour amna yu bari nak yu xew waye man bir mi ma amal importance ndax man lo xamne ci senegal lay dox rek man mom mom importance lo xamne nak mom amulul ndariñ senegal mom duma ci wax sama yone wu ci problème mo señ mousa ak serigne sidi ahmed mbay lolou problème mo fami la lolou mom duma ci dugg ay problème mo serigne mousa ak macky sall lay wax macky sall koko arrangé wul rek nonam nga ak ko man di doon day leer ak ko man di doon xana day nek ni ñi meuna na len dara ñi meuna kum ci meunal dara dana def lu bon kum ci meunul dara nak mu yor ab labison bu meuna labison ak yow ba fexé la guerre bu lu meunul guerre nak moy lol wa lol mom moy problème serigne mousa nak dafa nek nit ko xamne manam gis nañ ne manam day politique té ñu bëré bëré nak ñogi posé wu question bob bo nekké nitu diiné ñu la wara politique dal motax wara politique politique dafa haram damaay laaj baxam politique dafa haram politique haramul niñ koy défé haram manam jël ay milliards rek jambour yi di lek ak di fena ka défi affaire loolu lañ wara lijeenti mais politique kasse haramul wa sin mo savage day politique ta amna ci plein droit buñu xol nan ay tarikh ak nangam ak nangam buñu xol lolou jëm yi politique lañu wara xol ba xam limuy wax amal senegal importance wala det wala nek na nit ko xamne warna mëna doxal senegal la det ta benn affaire tamit dafa am ku jangouti jangon nasaranit bëgguñu la jox rew mi lolou warna fe joggé yoru ko rew xam xam ko yoré xam xam nak nekul ci da nga jangale da nga jang nit mo yalla koy may xam xam wala mu jang ak lak bu ko mën di jangé xam xam la lolou lañ ko wara lijeenti benen bi ci teggu moy Macky Sall problème bi seigne Moustapha am ak famim mom daf ko bëgg jëf daf ko problème bopam ngir xex seigne Moustapha wa seigne Moustapha nak lim koy xexé moy lén seigne Moustapha nekul nit ko xamné ku ñew mu am ak yow problème Macky Sall dafa nek nit ko xamné ku ne Macky Sall mo ngi manam nit ku baax la wala nangam diko tag na fekk nga neko nit ku baax yow seigne bi bop yow mi ko wax Macky Sall ku gis limi doxal ci réew mi lepp lu nek ben Macky Sall jëm nako taxalé Macky Sall lamb ji barki demb rek gis ngeen problème yi fi am ay VIP ak mbeuri ndaw yi sport bi gis ngeen barki demb li fi am ba ci manam Sénégal lu nek la lu nek Macky Sall taxalé nako yalla bu bëggé nga raw du le mussel ci sa non ci ñett la lay mussel ce chauffeur ce gardien ak ce cuisinier parce que ku ci yalla solul tawfik ci mom rek mu gañ la motax président Lamine Gueye digna waxtu wu ne daf dan dajale famem yep ñu ñew tok mu wo cuisinier bi wo gardien bi wo chauffeur bi fa ñu ñew famem yep nga tok mu ya ma sédel len nit ñi lama yalla bolel waye ma di len wax ñom ci sen kanam ni gannaaw yalla sama bakkan ci ñom la ju gannaaw yalla motax sama ben bay dan na ma wax man si bis bu ma xey gis sama mbindan mu caractère rek dana def lu ne pour neexal ko mani ko lutax muni ma bu ko nexe ma de ci beccik bi parce que mo yor sama tok bu fekkul xolam neex rek man nañu jaar ci mom def safan gardien bi non nam na ko xam ni ñu bare ngi bëgg jot ci ki mom kan lañu fokk ni mo dox seen digënté ak ñu jot ci mom bu len ko yombalalé yak si ci mom dafa daal di yomb sa chauffeur ku ken xamul ken warul xam fooy dem ndax dañ lay dak bu yalla deful tawfiq ci mom ba fo jëm ma dégué ma dé nak
da fay am motax yalla bu la beugé nga raw du commencer ci sa non ci ñi lay commencer amna lu nga xamni boko xamul deggoko loi dotu la jariñ ndax ci bir loi ba ngay toroxé